waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi Def Gis TV yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan képp koo xam ne yaa ngi topp vidéo bi te bokk goo ci suñuy abonné ñu ngi lay ñaan nga abonné ci seen bii di Def Gis TV di suñu seenu bopp ngir mën ñoo jàppale ci liggéey bi ak man di gën a jege barab bi pour lépp lu fi wàccee rek ci wàllu waxtaan man ko ànd ak ñun ku ñu toppoon démb rek ci suñu waxtaan wi xam naa pour résumer ci tuuti pour koo xam ne seetaanoo ko woon mooy dañoo am yéene ci waxtaan ci xasaa'isu nabi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci diirub fii ak gàmm démb nag leeraloon nañ leen lan lañ jublu mooy yonent bi ay mbiram maanaam ay jagleem dafa bari daanaka ëpp na 300 bay bëgg a dem ca 400 loolu nag dafa naqaree jékki-jékki rek jël ko waxtaanee ko ci benn jataay waaye li am solo mooy am nañ ko dinañ ci leeral rek li nga xam ne dina dolli nga mu nit ki gën laa soppaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gën laa xamloo kan mooy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam kon tey dañuy ñëw ci ñaareelu émission bi nag tey dañuy ñëw ci yonent yàlla Muhammad jagleem gii nga xam ne yàlla moom dong la ko jagleel te jagleelu ko keneen ku dul moom loolu mooy lan mooy njëlbeenug awalul anbiyaa i xalqan mooy nekk gim nekk njëlbeenug mbindeef yépp te nekk njëlbeenug yonent yépp mooy ki yàlla njëkk a bind maanaam bi yàlla bëggee bind moom la njëkk a bind maanaam yàlla moom la jël jaglek awalul maanaam mbindeef yi bi ko yàlla bëggee bind mooy ki mu njëkk a seppi daldi ne moom laa jëkk a bind moom la alaaji Malik di wax wa innahu is aradallahu nasatana abana min nuurihi nuuru nabil alimi mooy leerug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la suñ borom njëkk a bind doog a jël ca leer ga nag maanaam bind ci lépp lu mu bind loolu nekkul ne hasard la waaye dafa nekk loo xam ne suñu borom ci boppam moo màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel ko googu jagle boo demee ci alquran yàlla ba muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa is axasna min annabiyina misaaqahum ba minka la ko wax daf ko ne maanaam bi muy wax ci yonent yi dafa jiital yonent bi ne ko ma wax ak yow boo xoolee ci aaya bi yonent yi ci topp yëpp tam tudd leen daf ko toftale par yonent waaye yonent bi bu fekkonte ne daf ko topp comme ni mu leen yónnee kon yonent bi lay mujj tudd waaye dafa jiital yonent bi ci biir aaya jooju kon loolu day wane ne moom mooy ki yàlla njëkk a bind ci mbindeef yi mooy ki yàlla njëkk a yónni ci yonent yi moom ci boppam wax na ko ne kuntu awala nabiyina fil xalq man maa nekk njëlbeenu yonent yépp ci mbindeef yi wa axiruhum fil baas maay ki mujj tamit maanaam maay ki njëkk ci mbindeef yi maanaam ci bi yàlla yi bind te it bu yowmal xayaamee mooy njëkk a dugg aljanna bu yowmal xayaamee itam mooy kii njëkk a dekki moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu moom moo ko wax Sëriñ Tuubaa wax na ko ne salli ala man juhila xayra nabiyul fuddila xiina abunin jaddala fi tiinihi wa asimi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy yonent bi nga xam ne bi ko yàlla di yónni aadama alayhi salaatu wasalaam booba ma nga ca ban ba suñ borom di ko tëgg defaragu ko booba la yàlla yónni kooku yi di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon liñ bëgg a leeral rek mooy darajaay yàlla njëkk laa sàkk bi mu sàkkagul dara loolu yàlla yonent yàlla Muhammad la ko jox mooy ki nga xam ne moom la njëkk a bind ci mboolem yonent yi mu bind yëpp njëkk koo bind ci lépp loo xam ne yàlla daf koo bind rek yonent bi mooy awalu ba mooy ki jiitu ci mu bind ko loola nag
maanaam dafa nekk jagle gu foor jagle gu kawe ndax yàlla ñeewul damay bind yonent bi ak keneen wala damay bindandoo mbooloo mi wala damay bindandoo maanaam xeet nangam xeetu arab déedéet dafa jël yonent yàlla Muhammad seppi ko jagleel ko awalu ga muy tàmbaliwaayu mbir yëpp mu njëkk a bindug leeram bi muy yónni tamit maanaam bi muy sàkk yonent yi moom la njëkk a sàkk bi muy sàkk mbindeef yi moom la njëkk a sàkk bi muy yónni tamit moom la njëkk a yónni ci bépp koo xam ne ab yonent nga donte nag mooy yonent bi mujj danañ leeral lan moo taxat mu nekkaat yonent bu mujj ba noppi nekk yonent bu njëkk waaye loolu daal tey moom lañ indi woon ngir baaxee leen ko ngeen xam ne sunu yonent bii nu am mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy yonent bi jiitu ci yonent yépp leeram itam moom lañ njëkk a bind leeram ci la yàlla sàkk lépp lu mu bind loolu andi nañ way woo xam ne way siiw la woo xam ne daanaka boo nekkee sénégalais sax buy déglu télé yeeg rajo yi sax bu muy da nga koy mokkal muy suñu way woowu nga xam ne Cheikh Sidi Hadji Malick moo ko bind muy wa innahu is aradallahu nasatana abana min nuurihi nuuru nabil alami loolu nag dafay firi rek ne loolu kon lu wér la ci ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy awalul xalq kon xam naa ne tey loolu lañ leen andiloon ngeen topp ñu ci beneen numéro incha allahu suba ak jàmm su ko defee ñu indiwaat beneen jagle rek boo xam ne yonent yàlla Muhammad la ko yàlla jagleel te jagleelaatu ko keneen ku dul moom